dal leen ak jàmm seen ànd ak seen YouTube tas info seen flash d'information yi day wéy 24 heures sur 24 leneen lu fi teew ci ay xibaar di ki nga xamante ne moo di kii di Ndeye Ndiaye Banaya gannaaw ba nga xamante ne daal dinay jóge ci ki nga xamante ne moo di Sidi Diop mi nga xamante ne moo la doon woowee papam waaye daal mujj na daal di fay jóge dem ci ki nga xamante ne moo di kii di Wally Seck mel na ne nag ba léegi nii tolof yooyu daal di wala jeex ndaxte beneen ba ca tegu moo di ne divorce bi nga xamante ne daal dina koy consommer ak ki nga xamante ne moo di jëkkëram ji nekkaloon loolu nekkaat beneen mbir te it gisaat nañ ki nga xam ne moo di papaam génnaat ci réseaux sociaux yi di am ay kàddu yoo xam ne doon na ko xamle ci li nga xam ne moom lañ ko teg moom nag nee na woon liñ ko teg leen teg Ndeye Ndiaye moom metti na lool ba nga xamante ne ay jamono ci biir réseaux sociaux yi lu ne ñu koy wax di ko teg ci ab deram ba mujjee mu daal di nee na tuuti mu daal di xaru ndaxte coono yi nga xam ne ñu ngi ko doon teg di ko wax lu ne ci biir réseaux sociaux yi war lan jamono jooju mu nar na dugg ci giraawali googee nekk beneen mbir boo xam ne mu doy war la te aju ci kii nga xam ne moo di Ndeye Ndiaye Banaya